yéen mbokk jullit yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a am soxla ci wàllu kaaraange musalaay ubbeeku ak yu ni mel yéen ñi nga xam ne da ngeen di lijjanti wàllu kayit pour tukki yéen ñi nga xam ne yéenay waajal examen ak i concours jigéen ji nga xam ne dafa yéex a am doom seen saafara yegsi na seen jaaxle jeex na jokkoo leen ak Oustaz Sidy Top mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu alquranul karim ak secret yi nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi lu ci mel ni xamsuuna xaaf kursiyul kabir umu Moussa karafil shamsul bilad ak yeneen waaye yow mi nga xam ne danga am soxla ci muslaay ndax cat làmmiñ liggéey bu bon ak yeneen yu ni mel yow mi bëgg ubbeeku yow mi soxla bayre ñëwal mu jox la ndomba lii ñu tuddee wàllu mag boo ko takkee lépp loo xam ne moo aju ci yu mel yàlla dina ci def saafara ci kàttanu yàlla yow mi nga xam ne nag yaa ngi xaar boobu ba tey jëkkër mu tën a ticc am na téere bu doy waar boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi ñu tuddee ko du tilim boo ko takkee ci kàttanu yàlla balaa muy tilim di nga dégg alxayri kon nag Oustaz Sidy Top ak secret alxuraan mu ngi noonu jokkoo ak moom yomb na mu nga ca Ouest Foire balaa nga yegg ci Brioche Dorée ba bu la neexee nga jokkoo ak moom ci 77 959 08 97 numéro boobu am na WhatsApp wala nga woo ko ci 583 86 53 jiital 77 ba bu ko defee Oustaz Sidy ci kàttanu yàlla ak ci secret alxuraan dina faj sa aajo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkeel di leen baal wax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bi di alquran karim zikru wa shifa di chaîne bi leen di baaxee lépp loo xam ne lu aju ci ay manaafi la maanaam ay njëriñ la yu nekk ci alquran ngeen mën cee ñaan wala ngeen mën cee faju wala ngeen mën cee aaru waaye itam di leen firil seen ay gént ci suñu kéemtalaay kàttan tey ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci firi leen seen gént ku am gént booy laaj mën nga ko envoyé ci numéro whatsapp bi wala itam boo amee beneen soxla ci alquran mën nga ko envoyé ci numéro bi incha allah tey ñu ñëw ak yéen ci firi leen gént firi gént tey ñu ngi ñëw ci gént gis mani yu buy génn ci yow wala mu génn ci sa borom kër wala nga gént gis mani yu laaj la bëgg répété wu sax ay yoon te gént gis mani yu moo xam ko góor moo xam ko jigéen moo xam ko am soxna moo xam ko amul soxna d'abord da ngay njëkk ne jàpp ne gént mën ñu gént bu baax a baax la ci nit bu fekkee da nga gént gis mën yi boo xam ne xamuloo borom ci jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy rawatina mu nekkoon ci jafe-jafe am doom maanaam nekkoon ay jafe-jafe ba am doom jafewul ci sëy nga gént gis mën yi boo xam ne xamoo borom tegtal bu leer la mooy tegtal bi incha allah yàlla dana la jox njaboot yàlla dana la jox am bi charte mooy xamu borom la nii dégg nga jàpp loolu mar'atu mutazawwija maanaam jigéen bi nekk ci néegu sëy bu géntee gis mën yi bu ma gis nag mën yi borom këram la gis na ko moo xam dafa taq ci yaramam moo xam daal gis na ko ak xaal waaye wóor na ko ne lii ci borom këram la jóge maanaam ci jëkkëram la benn boo fekkee mu amoon ay njaboot yu jigéen yoo xam ne toll nañ ci sëy yàlla dana may kenn wala ñaar ci ñoom borom kër balaa yàgg bu fekkee mu nekk bu fekkee seen âge tollu ca saada zawjiya maanaam texe la ak dëppoo juboo ci digganteem ak borom këram leer na bu fekkee sa mën yu borom kër nga gis bu fekkee góor moo gis mën yu comme moroomu góoram bu fekkee xam na borom mën yu maanaam ku góor moo ko gis bu fekkee xam na ko ñoom ñaari yàlla dina leen boole ci liggéey moo xam business la moo xam commerce wala lu mel loo xam daan ci bokk di ci liggéey te yàlla dina leen ci defal ubbeeku insha rabbul izzati bu dee xamoo ko yow ci sa jëm boobu la fekkoon ci commerce yàlla dina la jox lu tudd si dina la jox bénéfice bu bare gént gis man ni ci jigéen ak góor axyaanan léeg-léeg nag dina tegtale njaboot gu bare tabarkal beneen bi borom jigéen boo xam dafa nekk ci néegu sëy mu gént gis mën yu borom këram ñëwoon naa ci benn mais bi beneen maanaam mën bi dafa bari lool ba jéggi dayoo ëpp ni mën yu di toll gént bu baax la incha allah yàlla dina ko defal xéewal wërsëg bu yaatu ci wàllu xaalis bu bari la incha allah
bu fekkee xale bu jigéen boo xam ne amul borom kër mu gént gis man yu nga xam dafa taqas yaram wala leen benn mu nekk dina am ku ko labati ku koy bëgg ñëw ñaan ci ko soxna te kooku itam dana ko amal njëriñ lool ci dundam incha allah. bu ko fekkoon ci njàng ci muy jàng yàlla dana ko jox daraja wala yëkkati ko wala jox ko ndam bu kawe ci njàngam incha allah. gént bu baax a baax la waxataa sax mën na ko bu fekkee am nga woon liggéeyam yàlla mën na ko am jox mu am liggéey incha allah. jigéen joo xam ne yaa ngi ci ëmb nga ba noppi nga gént gis mën yu moo xam sa mën yu borom kër la moo xam mën yu bu mu mën a doon yàlla dina def nga am wilaada saada maanaam wilaada sahla laa bëgg wax maanaam nga am doom te doo ci am benn coono incha allah. ba ci des itam sixatul jayyida lil mawlud maanaam ki nga xam ne mooy xale bu juddoo yàlla dana ko may wér ginnaaw juddu ga waaye itam mën naa nekk doom boo xam ne bu baax a baax buy coow ci pénc la. bii góor la bu am soxna wala amul soxna mu gént gis man yu te fekk mu ngi ci kaw lalam man yu génn ci moom da ko gént waaye ne ko réellement dafa gént rek de am na lu génn ci moom. bu fekkee góor bu amagul soxna ziwaaj la. bu fekkee koo xam ne jotoon nga am soxna ba pare mën naa nekk beneen soxna waaye mën naa nekk itam wërsëg bu yaatu ñaar yi dong la. boo ko defee loolu moo nekk ci aju ci gént di gis man yu ala kulli xaal moo amul fu mu bonee foo ko géntee gént bu baax la. waaw foo ko géntee rek gént bu baax a baax la. mën na nekk njaboot bu barkeel maanaam ay doom yu bari. bu dee jigéen mën naa nekk xaalis bu fekkee dafa jéggi day bu dee jigéen bu mosul am doom amoon jafe-jafe ëmb mu gént gis ko yàlla mën na ci may doom. bu dee góor bu gis mën yu borom góoram bu doon bu seqoon business ñoom ñaar yàlla mën na leen ci defal ubbeeku wa illaa wala kulli xaal daal moom gént bu baax la. ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partage te def seen commentaire ku am gént ñu ko envoyé ci numéro bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen mbokk jullit yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a am soxla ci wàllu kaaraange muslaay ubbeeku ak yu ni mel yéen ñi nga xam ne da ngeen di lijjanti wàllu këyit pour tukki yéen ñi nga xam ne yéen ay waajal examen ak i concours jigéen ji nga xam ne dafa yéex am doom seen saafara yegsi na seen jaaxle jeex na. jokkoo leen ak Oustaz Sidy Top mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu alquranul karim ak secret yi nga xam ne moom la fi mag ñu baax ñi bàyyi lu ci mel ni xamsuuna xaaf kursiyul kabir Umu Musa Karafil Shamsul Bilad ak yeneen waaye yow mi nga xam ne danga am soxla ci muslaay ndax cat làmmiñ liggéey bu bon ak yeneen yu ni mel yow mi bëgg ubbeeku yow mi soxla bayre ñëwal mu jox la ndomba lii ñu tuddee wàllu mag. boo ko takkee lépp loo xam ne moo aju ci yu mel yàlla dina ci def saafara ci kàttanu yàlla. yow bi nga xam ne nag yaa ngi xaar boobu ba tey jëkkër mu tën a ticc am na téere bu doy waar boo xam ne mag ñee ko fi bàyyi ñu tuddee ko du tilim boo ko takkee ci kàttanu yàlla balaa muy tilim di nga dégg alxayri. kon nag Oustaz Sidy Top ak secret alxuraan mu ngi noonu jokkoog moom yomb na mu nga ca Ouest Foire balaa nga yegg ci Brioche Dorée ba bu la neexee nga jokkoog moom ci 77 959 08 97 numéro boobu am na WhatsApp wala nga woo ko ci 583 86 53 jiital 77 ba bu ko defee Oustaz Sidy ci kàttanu yàlla ak ci secret alxuraan dina faj sa aajo.